ndogu annuel fii ci rond-point Ngor ku ci bëgg jàpp numéro baa ngi 77 244 03 13 am na Wave am na Orange Money. man pour man góor existé wul pour man kii pour ngeen tëddee ma dama koy def contraire yéen laay tëddee ngeen ëmb wasin ma tudd doom bi tuddee ko seen baay. West Africa is a production. ñàkk jariñu de bu dul woon sax xanaa mën a joxe dog mais doo wóor doo joxe ndogu baaxul ñàkk jariñu de moom lu fi waay liggéey rek sa bopp nga ko liggéeyal si soxru Ramadan ñàkk jariñu de. cuukeel boo leen fi fekk man 4 francs. yéen a bon yéen a bon. yow musuma la gis musuma gis wala sax. jaxaa ay gan ngeen si koñ bi yéen. yow yaakaar yow. cuukeel jàmm li ngeen toj ci koor gi nag pour la waaye xanaa ngeen dox yéen fu ngeen jógee. mais yow gannaaw yow est-ce que ça va yow koor gi nii nga gëj ay inconnu rek commencé saa saaga leen. mal élevé. et quoi mal élevé ma toj na ci gàngu bi nga mal élevé man ma sama morom leew. oui ma bu ma jàpp seen tuba. bu ma jàpp seen tuba. yéen lan moo la wan seen tànk yéen de fu ngeen jógee yéen xanaa ay gan ngeen ci koñ. naa wàcc kanam tombe ma tax daal di vite fait maa ngi nii di doon maa ngi ubbi noonu am na lu jëm rek bëgg jigéen ñi loolu la cëpp. dul nga ne boobu maa jigéen xam naa ni fen da ngay say daane rek di si petit lu wax nag li wax nag dañuy am benn yéen ñi ne Mohamed ouverture kii lu mel ni date bi ñu xëndëral ni kii kenn la nii Mohamed lan moo la dal doomu jullit ci digg weeru koor dafa war a am nu muy solo Mohamed moo ban laa la tuddee mais ne nga sa bopp bi doo ci def ndox Mohamed foo jëm dégguma la man sama tooma ñoo war a ànd Mohamed yaa ngi mel ni dadi bink la waaw Mohamed attends Mohamed lii lan la waaye de lii moo xew li mel ni buuma gileem nga xam ne lii moo xew li may waxatee ngi nii yéen li mu ne 1 2 3 da ngeen lii moo xew Mohamed nan nga solo nii Mohamed doomu julli bu la Mohamed c'est la énième fois à chaque fois may wax si yow ni la ci weeru koor lañ nekk doomu julli dafa war a am nu muy solo. waaw yow moom noppi ñu wala la ma si pare nit day leer du war fa la war a taxaw pour feeñ ngay nag waay nga xanaa bàyyi fa 2020 li xam lan waaw mi daal fi mbay léegi yàq la do bon ko mën a wax bon ko mën a xol yi dem lu ko neexul na lan waa léegi dem leen yéen ban njëriñ ngeen naamal ba bay gedd la xam dana laaj da xamal si ni la xamoo leen nag laa leen di xamal ay gan ngeen kata sa xol ñëw dégg ma yow laa dama lay gànde baax ki bàyyi faale waay yow balaa ma lay wax nijaay bi xam lu ma leen di laaj yéen fu ngeen jógee ak seen façon colin gi ak yéen ay lan ngeen yow fan nga jóge xanaa xamoo koñ bi dafa am benn slogan goo xam tout ce qui est sécurité koñ bi c'est moi qui gère muy jubal dëggal leeral li nga jubal dëggal leeral googu nag lu si yoon ku ko deful ma dëgg sa xool ngeen lu seet waaw yow loolu si yoon lan nga si yoon yéen seen yaay moo leen jur man tam sama yaay moo jur sa yaay moo la jur moo ci bëgg di génn mel ni ay sëtu piita kuul papa moo ko jur ne ko ni yaay ko ni daal fi mbaa xam nga ko wala xamoo leen laa lay wax tata mbaxta ñu de tata mbaxta ngeen kat seen xonde yow tegoo ko si tax kat leen seen xonde tegoo ko si tax bu taxawloon seen tubaab moom saagaade moom ay saagaade wax ko ak yow kat leen seen xonde nga yow xule ñi ngeen di mel ni ay salbe kankuraan seen ruus gu bari non waaye nag koñ bi nag yii nii dañ see war a wax koñ bi heure bu xëy di gis la dafa
dem bàyyi dama Mohamed qu'est-ce qu'il y a dans ta tête what xam lu mu lay yëgal dama dégg say wax nga ne maa la doon bandi nee naa la loolu woon te mu wax la benn anecdote xool ma fii gis nga man Mohamed dama doon rey ni dagg bopp bi loxoti bët yi teg tas ko tas teg sànni kon maa la gën a dof xam nga ma bëgg jugal waaw yow tàmm saa su may génn rek. ma ne ko jug mais kii li muy mel ni ki mbere ji tubéyam li ni yow të li ma lay warloo nag moo tax nga bëgg a warloo xar yi li paas ji boo paree da nga ko jox leen ko te suba nga sang leen mais Mohamed mi nii mais Mohamed mi est-ce que ça va capot dafa jiire nas what the fuck mais Mohamed du dégg côté du dégg côté du dégg suba doo yóbbu sama bongo bi ma ay war a dem wayaani xaw ma fan laa war a dem tey ah ngéw amu lekk amagu ma dara lu ma ndoxoo ah buru salaate soo xamul rek laajte rek ma sa yoon nag yow xamoo fa jam topp ma fii mooy kër fii ma kër topp ma rek dalal bi baax rek jaaba jaaba koko sa daa nga sat Dakar fii ñëpp a jaaxle Dakar ñëpp a jaaxle koy ñëw rek salaamaaleykum mu def fii dar bo mu laan bo na xam lépp jaam ko la lépp jaam xool ba ni jaay benn baale la dafa waaw ngeen ko ngeen nuyoo fa nee sama boobu yaa ngi feel daa si leew xam naa yaa ngi wax ay sam bongo bi doo ko sàcc affaire yooyu na so waaw kon yow tuuti jiyee sëñ Nataan aywa sooy wax ñun sax doo jóg taxaw yow respecté woo ñu de yow respecté woo ñu quoi voilà da ngay dégg ndigal say wax nit da ngay jóg taxaw tiiti leer kon di jaay bien mbaay di jaay bien ba waaw bien ba men amen alhamdulillah yo xanaa ay jeng ngeen non non ko di ay ñande ma sel ma la ki nice salmin duwe Salim men man ada ngi li di salim ada ngi si salim lo nga foog la sense mo ko jaaxal ah sañse bi dafa rafet macha allah dafa rax ñak quoi asaaru gaay yi ñu sañse salim li ma ko ah dégg dañu la fa ci mode bi de dañu avancé wu ala nag jaaxal nañ la de c'est xam ñun ay artiste lañ quoi artiste musicien la compositeur en même temps ay concert yu bari dama koy def maa wal daw sa kii mooy kër ba sama ménager ay dem ma nga yaa ñu ko de day dem balaax day dem jaan lépp foo jógee ngeen ne Saalum Saalum yee ndeysaan yi kañ caga man nag na qualification yu bari dëgg la yow mais en même temps man lépp laa def man de dama def musique rap jazz blues konkoron tasu non tasu ay taasu non doon taasu dëgër bi taasu yéen ngay taasu non c'est ça la dëgër rek léegi nag boo bëggee moo leen ko tonton bi mbaay da ngeen may tuuti yaa ngi dégg ma xam ni nan ngeen mëne bu pare ba ma yóbbu ngeen ci loolu rek suñ ko def du yàgga sur kii yow ay no xam ne artiste la kii ko daal artiste ma def tawal ne ko may rab ko ade ma waaw mais njool mi si la wane ça va ah lii du mburu moom buraake la xam nga instant bi heure ndogu jot na ba pare xam nga lu ñuy def dañ dem si kaw nga may benn bu jaar yoon may sama gaayan bi benn bu jaar yoon kese teraa nga àdduna bët nañ dem rek nga teral ñu nag yéen xottu sax doon ko gis bu dal solo bi may waaj a génne xam naa ni bu génnee du neex non mais déglu leen ko te yàlla rek a tax yàlla rek a tax wala mi kaga kay masha Allah mais o ma la ngeen baal ma ay yow ndeysaan kaay maa ni gësi ñoom de tëj pour ñoom de tëj ci àdduna waaw ngeen baal ma pour ñu déglu ko te yàlla tax son bi ñu déglu ko te yàlla tax quoi rek tax neexul ma mais xam su génnee néew na ko rek yàlla rek tax maanaam déglu am na ñoo xam ne amul gor luñ génnee du neex
yéen si ngeen bokk yéen daal rab bi daal da ngeen bëgg a forcer ma déglu quoi ma déglu quoi. sëñ forcé wuñ la boo ko mënee déglu boo ko mënee waa léegi fan mooy xel ni jaay bi mbaay xaw ma ko. let's go non let's go fan kay dafa bëgg a use suñu talent kon yow kii un voleur de talent yow kon tàcc talent da nga gis la doo xaar da nga gis ñu seetlu carré ala ñu fort nga ñëw xam ne booy ay artiste lañ égal le couple bu nga bëgg a sàcc couple bu musique ak jongo waaye nag déglu nañ dem kon na laaj waaye taw xam naa ko fa da ngeen bëgg moo leen ko instant yi na xam lu ma dal sama boy bi may àndal mu yóbbu sama bongo bi aw ma fan laa war a dem woyaane tey yaa ngi dégg te instant yii nii wax dëgg yàlla man moom wax dëgg yàlla lii xaw ma ko gis nga boo defee nii koy demee fa rek koy ndajal rek ngeen laajte ko waaw ngeen ko xam jërëjëf jëf waay bu ko mixé ak bongo bi non amul benn problème yii kañ nañ ko génne dégg la théâtre dafa yàlla quoi sooy nekk nag escroc la quoi sa xol am naa ne donc jàddee fii mu ngeen jàddee fi la ngeen ñu toog sooy boo utilisé ngay fay droit d'auteur rek ngay fay droit d'auteur rek voilà loolu laa wax ça suffit dëgg la leen tey let's go loolu fuck you sa niggas waaw tuba yi yaa tey fuck you my niggas fuck everybody bongo man fuck everybody bongo man fuck everybody bongo man fuck you my niggas yow da ngeen fàtte ni sama àdduna dama leen supprimer man pour man góor existé wul pour man kii pour ngeen tëddee ma dama koy def contraire yéen laay tëddee ngeen ëmb wasin ma tudd doom bi tuddee ko seen baay mani ku dem baal dem di boj ma si kaw man kase booy. waaw Zé mais lu ma dégg nee na moom la de. booy kii moom la maa ngi dem yéen ñaa ngi. taw de foo jëm sama dal yi waaw ma dem Sira na guddee maa am gan na. dal yi bés nga leen koy Sira même loolu na baal la def. saa waay kiroon ñi la def yóbbu sama teen yi dina ko jaay nag. voilà xamal looy seere ak moom booy maa ngi ñëw. voilà waxuma loolu dina leen ma may ne